bu fekkee ni ajjuma diggante tisbaar ak tàkkusaan bu ne yaa ngi koy def fi nga noppee rek sunu borom dana la jéggal say bakkaar, sunu borom dana ubbi say buntu wërsëg, sunu borom dana la jox ay xéewal, sunu borom dana la may gudd fan, sunu borom dana a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. secret bii nga xamante ni nii mooy ñëw ajjuma bu ne nga koy def diggante tisbaari ajjuma ak tàkkusaan, muy suuratu xadr. inna anzalnaahu fi laylatil xadr wa ma adraaka ma laylatul xadr, laylatul xadri xayrun min alfi shahri tanazzalu malaaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. mooy saar woo xamante ne nii bu fekkee ni ajjuma diggante tisbaar ak tàkkusaan bu ne yaa ngi koy def fi nga noppee rek sunu borom dana la jéggal say bakkaar, sunu borom dana ubbi say buntu wërsëg, sunu borom dana la jox ay xéewal, sunu borom dana la may gudd fan, sunu borom dana la may wér, sunu borom dana la may doo ragal ku dul moom insha allahu rabbi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaye ajjuma bu nekk rek chaque ajjuma nga liggéey ko diggante tisbaar ak tàkkusaan. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi. dëkk bi xaalis amul de. mais dafa am koo xamante ni bii moom. commerçant la. mais chaque jour dañ koy nax. ci bayre njaay. diw day joxe bayre njaay, diw day joxe bayre njaay, diw day joxe bayre njaay. ñun biñ nekkee ci daara ji sax daan nañ jàng inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. ñu ciy jàngal ay secret yoo xam ne pour commerce la. mais ñu bari tey dañ koy dégg. mais yu ci bari yi ñu leen di jox. doo comprendre lan nga mën a baaxee tey ki nga xam ne moom commerçant la di jaay. ci wàllu njaay. waa léegi am na commerce yi nag daa bari. maanaam bokkul waaw déedéet. fi ne ki nga xamante ne nii moom oto lay jaay. waaw liy doxal njaayam bokkut ak ki nga xamante ne day jaay tusi. ki nga xamante ne oto lay jaay ak fer, maanaam lu xeetoo fer. weñ. waaw moo xam ferrailleur la. moo xam day jaay fer yu ñuy tabaxee moo comme quincaillerie yi nga xam day am ay fer yu ñuy tabaxee. wala koo xamante ne oto lay jaay. suuratu xadit lay bind. suuratu xadit de weñ la moom. waaw moom ngay bind nga def ko saafara. sabbaha lillaay. waaw boole kook man est-ce que du ma commencé di bind ñu may fay. waaw suuratu xadit ngay bind boole kook zam-zam. maanaam wis ko ci mboolem fer booy jaay rek di nga ci gis kéemtaanu yàlla. suuratul xadit. suuratu xadit waaw. moom ngay bind. moom ngay bind benn yoon rek. benn yoon boole kook kii zam-zam. ndoxu zam-zam. waaw léegi nag nga koy wis ci li nga xamante ni nii mooy xeetu fer bu dee ferraille fer normal yi ñuy tabaxee wala oto nga di ko ci wis suñu borom da koy gaawal maanaam da ngay gis kéemtaanu yàlla ngay gis ci biir mbir moomu. bu dee koo xamante ni suuf lay jaay suuf. waaw maanaam am na ñoo xam dañoo am seeni tool bëgg koo jaay boobu léegi mënuñu koo jaay. ñu naan am naa fii loo bi. waaw wala nangam wala nangam. isaasul si la te ngay bind téeméeri yoon. sans isaasul si la. waaw benn nga def ko saafara wis ko ci foofu yëpp wala nga def ko téere suul ko fa bala muy yàgg tamit suñu borom wan la kéemtaanu jaay suuf. am na ci beneen bi nga xamante ni ni dafa nekk njaayum bazaar nga xamante ne an waxu silha lay doon maanaam mbooleem xeetu marchandise yi. boobu 44 suuratu isa ja ana surulahi ngay bind suuratu nasri 44. bu ko defee moom tamit nga def ko saafara rek di ko wis ci li ngay jaay suñu borom dana la ko kiyal même bi nga xamante ne da ngaa nekk ci di jaay njaayum live nga xam da ngay def live di jaay. kooku jaay ci TikTok waaw isa ja ab yii nii 44 nga boole ko suufu wel. maanaam bala ngay commencé rek di ko kii di ko diwoo. door a direct. waaw door a direct sunu borom dana la dimbali tamit da nga ci am popularité da nga ci am ak yëkkatiku. bu fekkee tamit da ngaa bëgg ba tey Bayra Ndiaye 33 suuratu Fatiha moom it Bayra Ndiaye la. 33 Fatiha 33 suuratu Fatiha Bayra Ndiaye la. yaa musawiru téeméer moom tamit nga def ko saafara di ko wis ci li ngay jaay moom it sunu borom dana la dimbali ba li ngay jaay. mu jar mais ki am njaboot par exemple. ci biir njabootam gi mu bëgg yàlla boole leen ba seytaane dox seen diggante. waaw parce que la plupart da ngay gis. yor benn soxna. par exemple na ci jàmm nga takk ñaareel. problème yi commencé am. wa ilaa nga bëgg a boole say njaboot. parce que am na mag ñoo xam ne daan nañ ñaan. pour yàlla boole seen njaboot ñu nekk benn. ñu nekk benn ban secret nga ñu mën a jox ki nga xam ne moom dafa bëgg njabootam gi nekk benn.
maanaam fi ne yooyu yëpp bari na ci am na ci yoo xamante ne nii xunóot bii nii xunut waaw waaw moom la ñuy bind juróom-ñaari yoon dañ koy bind rek noonu juróom-ñaari yoon juróom-ñaari xunut waaw xunut guddul guddul waaw léegi bu ñu ko paree ñu def ko saafara jàpp ci njàppum benn ci xunut ci xunóot bi léegi nag bu ko defee loolu ñu saafara soosu noonu la ñuy def ci li ñuy lekk wala lu ñuy naan am na ñoo xamante nag moom dañoo ci am fulla butéel lañ koy def rek heure boo xëyee nga woo sa jaboot yi nga xool kii xelli leen ñu naan dañuy dem ba bëggante ba pare yow dinañ la topp goo xamante ni nii maara di tali ndax fi ne nii léegi-léegi nit ki day yor njabootam toppatoo leen ba ñu màgg keneen jariñoo ko maanaam au lieu yow ñu jariñ la duñ la jariñ mais keneen la ñuy jariñ te loolu yàlla ñu ci yàlla musal kenn ku ci nekk boo sañoon ni nga am na ku ma wax ni sànq ma dégganteeg moom mu ni ma xanaa Midi Plus du am tey ma ne ko ahankay waaye dama invité soldaaru Bamba ci première partie bi mu ni ma man Amérique laa nekk Ablaye mais moom problème bi mu am mooy jamono bi ku nekk ngi dégg Amérique président bi fa nekk yéene bi mu am ci ñi nga xam ne ñoo fa nekk ay clandestin moom bitim réew la nekk ci gaal gi la jaar sonn taqale ba am li mu am dem États-Unis mais man li ma gëm mooy ñaan mën na lu nekk man loolu laa gëm léegi nag ki nga xam ne moom mi ngi Amérique wala sax mu nekk feneen fu dul Amérique di tiit ci wàllu dajeeg policier ci wàllu yoon te ñaan mën lu nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla bëggee musal ci noon yi da koo jox suratu yaasin mu jàng ba ja'alna min bayni aydihim saddan yàlla musal ko kon loolu li muy tekki mooy nit mën na fagaru avant musiba di am dëgg la lan ngay jox ñi nekk bitim réew te ragal ku leen rapatrier waaw léegi li ci ëpp solo mooy wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu képp ku wakkirlu ci yàlla rek yàlla mooy doon ab sàmmam waaye am na ci yenn yoo xamante ne nii ay aaya alxuraan la am na ci yoo xamante ne nii ay gàllaaj la am na ci yoo xamante ne nii ay musluwaay la yoo xam ne nit ki bu fekkee ni yaa ngi koy jëfandikoo suñu borom mën na laa dimbali fi ne lu mu mel ne la yastaxlifannahum waaw fil ardi fi ne boo ko bindee la yastaxlifannahum baat bi rek waaw nga bind ko boo ko bindoon ci buntu kër képp koo xam ne yaa ngi génn nga jàkkaarloog moom sunu borom dina la dimbali da nga dem ci jàmm dellu si waat ci jàmm maanaam am na ñoo xam seen buntu kër yi lañ koy bind nii loolu moo tax ma koy gis ci yenn kër yi ci mag ñi ñu koy bind la yastaxlifannahum baat bi waaw wala nga bind ko 111 la yastaxlifannahum waaw mu doon saafara boo xam ne yow bala ngay génn rek dee ko diwoo sunu borom dana la dimbali ci yooyu nga mucc ci